asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem koy topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar na leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal gis nañ partage yi ak sem yi ak commentaire yeeg yëpp macha allah yal na yàlla xeeb doole waaw noonu la ci kaw ca kanam rek Fall 94 Walf Sénégal moo fi nekk. waaw xam naa dañ leen indil am njàngat ci Cheikh Bara Ndiaye ak gars yi nga xam ne ni dañoo nekk ci réew mi ñu jox leen ay poste ñu nekk ay responsable ñu nekk nag ay ministre voilà loolu xam naa ne njàngat moomu incha allah dinañ ci ñëw bu ko defee ñu wax li nga xam ne nii ak li ñu gis ak sunu analyse ak sunu seetantal ak Cheikh Bara Ndiaye tey ji moment bi ak dayo bi mu am ak maanaam ndonga daara bi mu doon incarné ko ba maanaam tey jii mu mën a am placement bu baax a baax a baax ci réew mi bu buy wax nit ñëpp di ko déglu di ko may nopp ak di ko déglu bu baax a baax a baax a baax loolu incha allah dinañ ci ñëw ak tamit yeneen révélation yoo xam ne ni bëgg nañ cee ñëw indi ci sunum njàngat kon daal dee la ñu kal fii ci Fall 94 Walf Sénégal